Sport, santé, éducation sur la 107.0 Algouma FM. demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo Algouma daal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi mairie bu Tambacounda daal nay joxe démb ay ndimbal district sanitaire bi waaye service d'hygiène yi ngir xeex li nga xamante ne mooy jàngoroy coronavirus. docteur Tidiane Gadiaga daal nay jaajëfal maire Mame Balla Lo ci yooyu leen ndimbal. crise économique ñi ngi koy nemmeeku ci yenn ci commerçant yi ñi nga xamante ne ñi ngi ñaawlu jamono bi situation bi fu mu toll li ko waral muy jàngoroy coronavirus bi tàggat yaram moom lañuy buuree suñu xibaar yi digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo Algouma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi ni ñu leen ko waxee dañu koy doore ak xeex jàngoroy coronavirus maire Mame Balla Lo daal dinay joxe démb ay ndimbal li ci mel ay matériel waaye produit ci lu toll suñu koppari réew ci 5 millions ci district yi nga xamante ne ñooy këru fajukaay yi waaye service d'hygiène bu région bi démb ci salle bu mairie bu Tambacounda ñu teelu reportage bi ci Awadiko. voilà donc tey dañoo woote woon tey woo maanaam le chef de service du district sanitaire Tamba woo le chef de service régional de l'hygiène woo imam woo CDQ yi pour waxtaan ak ñoom lu am ay matériels yu leen jox comme ni ko président waxee pour que vraiment prévention bi taxaw pour mën a dëgër parce que feebar bi mi ngi fi ñu ngi ci teg suñu bët donc grave na moo tax ñun aussi encore ñu jël les devants vraiment wut matériel bu doy jox ko district sanitaire aussi encore service d'hygiène matériel bi nag bari na am na ay gants ci biir am na ay masques ci biir am na ay gel ci biir am na aussi encore am na ay siwo pour raxas ay loxo matériel bari na am na eau de javel am na wada am na yëpp léegi daal 5 millions lañ dégagé kon pour le moment léegi après nag léegi ñu xool encore feebar bi gën a kii rek mu ñu taxaw. La radio 107.0 Algouma FM. ci ay kàddoom ba tey moom maire bu commune bi mi ngi woon nit ñi nga xamante ne ñooy borom baax ñu daal di sumbandoo seen loxo ci xeex jàngoroy coronavirus bi nga xamante ne daal dinay wër réew ñi ñu deewlu ko ba tey reportage bi ci Awadiko. lu am solo la parce que aussi encore il faut ñu woo président CDQ yi wax leen nan la ñuy fagaroo pour aussi ñoom bu ñu yeggee vraiment ñu mën koo wax population bi en même temps aussi war nañu def encore benn kara oto war a mën a dem ci dëkk bi sensibiliser population bi presque aussi encore wax nañ leen ko aussi ci rajo yi dem ci rajo yi expliquer population bi vraiment nan la mën a def fagaroo ba feebar bi vraiment bañ a dal kenn ñu ngi sant yàlla nag parce que ba heure bi kiiwuñu benn cas ci dëkk bi vraiment ci région bi yëpp même vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax on touche du bois naa lancé ñaari appel benn appel bi ñi nga xam ne am nañu alal nekk ci dëkk bi lu ñu mën a dimbale di sanitaire nañ ko dimbale ci ay matériel benn appel bi aussi population bi nañu dal def ndànk n'est-ce pas bu ñuy génn dem toppatoo seen soxla ku pare sa soxla demal ji bi nga toog ñu raxas suñu loxo ñu set ñu tranquille loolu aussi encore lu ci am solo la buñ ko defee rek yàlla aussi vraiment dañ ci musal te ñu ngi ñaan yàlla vraiment yàlla génnee feebar bi ci àddina parce que balaa la parce que loolu daan am imam wax na ko sànq daan am ci jamono jëkkee yonent yu jëkkee daan am maanaam bu demee ba réew beew yàlla indi ay ndogalam loolu moo fi nekk loolu fi am aussi voilà donc vraiment ñu ngi ñaan yàlla arrêté ko vraiment yàlla defal ñu sutura yàlla jële feebar bi génne ko ci àddina bi yëpp wasalaam. La radio 107.0 Algouma FM. ci boobu leen ndaje docteur Tidiane Gadiaga daan nay jaajëfal maire Mame Balla Lo ci loxo bi nga xamante ne daan na koy dugal ngir sumbandoo xeex li nga xamante ne mooy jàngoroy coronavirus bi fii ci Tambacounda mu yokk ci ne ñoom daal nañu jël seen matuwaay même bu dee amaguñu benn cas bi ko xamante ne am na jàngoro bi fii ci Tambacounda leneen lim ci yokk mooy mi ngi ñaax askan wi ñu daal di dugal seen loxo ndax bu dee am nañu cas yi nga xamante ne tey fii ci Tambacounda ñi nga xamante ne dinañ am jàngoroy coronavirus bi bu xawee jéggi dayoo rek ñoom dinañ daal di am ay jafe-jafe ca centre de santé ba ñu teewlu docteur Tidiane Gadiaga médecin chef bu district sanitaire ci micro Awadiko. waaw geste bi nga xam ne tey maire def na ko nekk na geste bu ñuy rafet ndax ñëpp xam nañ ne que pour xeex coronavirus bi dafa laaj ay moyens de prévention moo tax maire commune Tambacounda comprendre ba ñëw jàppale district sanitaire mais également service d'hygiène lu jëm ci ay produits yu ñu xeexee donc coronavirus donc geste la boo xam ne ñu ngi koy rafetlu di ko ci gërëm également au nom de tout le personnel du district sanitaire de Tamba fu mu nekk nii nag ñi ngi sant amaguñu benn cas boo xam ne fii au niveau de Tambacounda donc mais loolu tamit taxul ñu toog ñu ngi continuer suñu surveillance bi nga xam ne ñu ngi koy def dans tout le district de Tambacounda. waaw jumtuwaay am na fu mu nekk nii structure sanitaire yëpp am nañuy jumtuwaay yoo xam ne def nañ ko fa en place mais tamit bis bu ñu demee ba am ay cas yi nga xam ne dafa bari peut-être jumtuwaay yi nga xam ne yor nañ ko du doy dina tax tey di ñuy laajte ëllëg ay renfort mais fi mu nekk nii quand même am na le strict minimum par rapport ak jumtuwaay yu ñu def district bi. Radio 107.0 Algouma FM. ci ay kàddoom ba léegi mi ngi dalal xelu askan bi ci fausse alerte bi nga xamante ne amoon nañu ko ca Koussanar mi ngi xam ne jamono bi kooku patient boobu mi ngi ci en bonne santé amaguñu
gisaguñu benn symptôme bi wane ne dafa amee jàngoroy coronavirus bi jamono bi ñi ngi koy bàyyi xel li ni mel mi ngi woo tamit moom it ñu baax ñi ak entreprise yi nekk fi ci Tambacounda ñu dugal seen loxo ci xeex jàngoroy Covid-19 bi ñu teewlu ko ba léegi. waaw di dalal xel yi par rapport ak Koussanar loolu comme ni ñu koy waxee la benn alerte la comme ni ñuy jote ay alerte bis mu nekk ndax depuis presque lu ëpp une semaine duñu toog benn bis te jotuñu alerte par rapport ak cas yooyu donc biñ ko jotee alerte bi aussi nekk na loo xam ne information bu ñu traité ba nga xam ne infirmier chef de poste bi nekk Koussanar moom ci boppam déplacé wu na ba ci village bi ba gisanteeg waa ji ndax nit la ku jógee Europe xam ne moom tam ñëw na fi depuis le 12 mars maintenant nag kooku nekkul ne dañ koy bàyyi noonu rek fu mu nekk nii dara dalu amul benn signe amul dara mais ci renforcement wu surveillance bis bu nekk infirmier chef de poste Koussanar bi daf fay dem jël température laaj ko ba xam ndax tey jii am na yenn signe lu ci mel ne sëqët lu ci mel ne tey jii put bi di metti wala lu ci mel ne moom jafe-jafe nooyi bu ci amee nag benn ci signe yooyu su boobaa nag lay dugg ci définition de cas bi mais bu ginnaaw loolu dañ koy suivre bis bu nekk ba fukki fan ak ñeent yi weer génnee ci fukki fan ak ñeent yi nag mu entrer donc dans la normale des choses. La radio 107.0 Algouma FM. keneen ku teewoon ci boobule ndaje di imam ratib bu Tambacounda moom it yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci jàngoroy coronavirus bi moom mi ngi daal di woo askan wi ñu daal di topp ndigal yi nga xamante ne ministère de la santé ak action sociale daal na koy joxe ñu teewlu ko ci micro Awadiko. alhamdulilah rabbil alamin laaj nga loo xam ne daa war naa ko wax mais lu ma wax san sànq rek ci biir salon bi dëgg la askan yi yëpp adduna bi yëpp tiit na mais nañu xam daal ni ndogal yàlla la néegi yàlla yi tamit néegi yàlla la yàlla def ñu santaane dañu fi waxtu jote nañu dem daal joxe fa daal wax yi mais lii tamit du feebar lii ngelaw la ay quelque temps rek day jeex incha allah mais dañu wax daal kenn ku nekk daal na aar boppam aar tamit waa kiram aar diggantam daal ak xaritam mais waxuñu daal na nit yi nañu bàyyi jàkka yi wala nañu bàyyi daal aljuma wala nañu bàyyi daal dem si jàkka yi déedéet su waxtu jotee kenn ku nekk daal na dem jaamu yàlla su paree na dem dellu si kiram wala dem dellu si fu mu war a nekk waaw foofu mbooloo la xam nga affaire mag adduna bi yëpp ñooy dem fa xoora Dakar quelque adduna ñooy dem fa Sénégal rek mooy dem fa wala yeneen réew mais ma demee daal ba jox kenn ku nekk day dagg biyam dem fa am na ñoo xam ne sax day fees ñu ne léegi daal ñu war a dem nañ ñu si tax nañu bàyyi daal ba beneen yoon loolu moo tax daal su mbooloo bari rek feebar bi foofu la gën a bari mais waxuñu daal lu nekk Makka daal ak lu nekk Sénégal benn la déedéet ba léegi nañu dem jaamu yàlla suñu bari ñuy dem wax naa ko balaa ngay ñu ñëw julli raxasal sa loxo demee daal ba ñibbi tamit raxasal sa loxo ndax amuñu matériel bi te bëgg naa daal maire ci boppam na jël matériel daal di duggal ko si bi jàkka yi ñu jàppalante wax naa ko fa ma ne daal suñu jullee ba pare su fekkee joxante ngeen loxo ba pare ngeen julli soo leen demee daal dellu seen kër daal raxasaleen kenn ku nekk na jël daal paan teg ko si buntu këram même su fekkee gan yi nga wax sa gan bi balaa ngay toog daal raxasal sa loxo. La radio 107.0 Algouma FM. jàngoroy coronavirus ba tey commerçant yi ñoom nag ñi ngi ñaawlu situation yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ba mën a jaay seen marchandise li nu mel ginnaaw bu ñu dakkalee daaka bi ñenn ci ñoom jotuñoo jaay li nga xamante ne mooy seen marchandise li nu mel mooy feebar bi nga xamante ne daal dinay dugg ci réew mi ñu teewlu ñenn ci ñoom. année bu nekk communauté musulmane ñoom nag dañuy amal benn ndaje fële ca Madina Gounass pour célébrer lii di daaka ndaje boobu nga xam ne dafay permettre jaaykat yi mën a jaay seeni marchandise année bii ñu nekk nag li nu mel amul li ko waral mooy feebar bii di coronavirus ñoom nag jaaxle nañ ci li ñu mel ndax loolu mën na andi ay jafe-jafe ci seen wàllum commerce. moom daakaar bi moom wax dëgg neex yàlla neex na lu ma wax nakari na ndax mbirum yàlla luñ fa yóbboon am nañ ko waaye marchandise yi ñu jëndoon yëpp dañ ko mujj perte daanaka boo xoolee transport bi rek de voyage dem ba foofu ak defar place def lépp ba toog ñu ne la Dakar bi fomm na pertement kese lañ ci am bon ñu ngi doon ñaan nag bu ñu mënoon am ku ñuy appuyer ci perte boobu noonu ñu ngi ñaax ñu dimbale ñu gestu ñun commerçant yi ndax ñu tamit ci avancement réew mi lañ bokk te boo gisee tamit ñu jël bagage di ko yóbbu Madina Gounass pour ñuy jóge fu sori ñu leen di dimbale daanaka luñ ciy am sax bëriwul waaye dimbal bi rek moo am solo waaye moom ren Dakar bu ren bi moom dëgg neex yàlla am nañ ci pertement bëri ci li ñu mel ba tey benn commerçant bi tamit mi ngi xamal ni pertement la ndax nga jënd sa marchandise te mënoo koo jaay loolu lu metti la ci xol. metti nañu kay dañ cee mun dara rek parce que am na ñu doon jënd si bagage yóbbu daaga te jëloon nañ ba pare di waajal am ñu jëloon banque pour dem jaay si daaga te ñun te doon dem foofu di jënd ay bagage mais gënul de wax dëgg yàlla parce que am na ku yoon bagage ba léegi fay ma xaalis boobu noonu du ma ko mën a taxaw dafa waroon dem daaga jaay ko léegi jël na bagage te moom comme da koy jaay te jaayu mënu ma ko force na ko jox ma sama xaalis te instant bi jëluma sama xaalis parce que sama moom da koy jaay jox ma sama xaalis ñun ñi koy soxla si moom xanaa tiit comme ñëpp rek ndax xam fu mu jëm ñëpp a tiit daal yàlla fi yàlla yemal rek parce que léegi àdduna sépp la nag dëgg affaire bi moom du Sénégal àdduna bépp noonu doo xam nooy def. La radio 107.0 Algouma FM. yarkat yi tamit ñoom it desuñu ginnaaw yarkatu ginaar yi jamono bi ñi ngi ci ay jafe-jafe ba feebar gi tax na ba amatuñu ay commande li ni mel nga xamante ne jamono bi feebar bi daal nay wër réew mi crise économique bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci yenn
entrepreneur yi teewlu Cheikhou Kanouté nekk yarkatu ginaar ci Tambacounda ci micro Simone Bampoki. moo fan yi moom mun naa ne ñun mi sax yëg nañ affaire bi feebar bi dugg sul mais yëg nañ ko ndax restaurant yi tey ñu bëri arrêté nañ ko comme ñoom séminaire parce que ñu restaurant yi ñoo ñu yore donc restaurant yi séminaire yi arrêté nañ ko te restaurant yi tamit jaayoo ñu doxul noonu ginaar yaa ngi fi à gogo à Tamba ginaar yi doxul waaw taaye moom ñun mi sax économie sax yëg nañ ko ci wàllu économie bi yëg nañ ko parce que su ma nee wàllu économie yëg nañ ko mooy tey ñun suñu ginaar bu ñu demee ba finition mu am poids ñu war ko jaay amuñu client day métti suñu donc ginaar bi dina consommer tamit aussi tàngoor am na temps yi dafa tàng kon da ngay am ay perte aussi donc suñ bokk éleveur temps yi métti na su ñoom trop sama kàddu ci feebar mooy ñaax nit yi rek population bi ndax nguur moom lu mu wax rek ci la waaw di ñaax nit yi population bi nañ def ndànk te ñaan yàlla feebar teel fi jóge di raxas suñu loxo yi bu baax a baax comme luñ ko waxee ay sama mbokk éleveur dinañ ñaan yàlla rek yàlla moo yor lépp waaw yàlla moo yor lépp bu fekkee mot na dañ ko rey abattre ko dugal ko ci frigo. Le sport. tàggat yaram dañ ci ànd ak Awa Ba Keita Awa nuy naa la. Awa loo ñu indil tey comme tàggat yaram ak taxawaayu championnat sénégalais bi. soxna dañuy ñëwaat rek ci taxawaayu championnat sénégalais yi naam dakkal nañ yooyu le championnat fii ci réew mi ndax mën a respecter ndogal yi président jël waaye nag équipe bu Domosco bi moom continuer nekk di jouer national 2 bi mu ngi continuer di wéyal ay entraînement am ba léegi waaye nag ci yooyu le entraînement ñoom ñu ngi respecter règle d'hygiène yi ndax saa su nekk bu ñuy dem dañuy yóbbaale lu ñuy raxasoo balaa ñuy commencer ak bu ñu paree itam lu ñuy raxasoo seen entraîneur bi moo ñu ko xamal ñu déglu reportage Simone Bampoki bi. jàngorowu coronavirus dafa laal monde sport ba tax na lii di championnat du Sénégal dañ ko daal di aj kii di entraîneur bu Don Bosco di monsieur Nestor Sanka moom nag ànd na ci aj bu ñu aj boobule championnat ñu teewlu ko. état bi jël na décision bu baax bi mu ajee championnat bi parce que maladie bi Covid 19 dafa nekk di ravager monde bi donc su dee États-Unis ñoo fa nekk am ay jafe-jafe pour canaliser ko ñun Sénégal souvent ay pays en voie émergent lañ nekk donc bu maladie cas yi bëree fii dañuy am du mal à hospitaliser ñi parce que amuñu ay hôpital yoo xam ne mën nañ leen tenir donc du coup état bi mu ngi ci yoon bu mu arrêté championnat bi waaye ñun c'est vrai que dina andi cassure tuuti par rapport ak suñu championnat bi puisque ñun ñu ngi jógee ci lancé boo xam ne ñu ngi gagné 4 matchs d'affilée ñaar à l'extérieur ak ñaar à domicile donc ñu ngi ci lancé bu baax on était avant dernier maintenant nous sommes deuxième derrière Serieli qui a 15 points et nous sommes à 13 points war nañ dajeel ak troisième bi mooy Kaffrine match retour bi premier match retour après ñu dajeel ak premier bi ci deuxième match retour bi donc troisième bi ñoo ko jiitu benn point premier bi mu jiitu ñu ñaari point donc suñu gagné ñaari match yooyu dinañ nekk ci kanam te yaakaar terminer championnat bi pour que au moins Tambacounda am benn équipe nationale 1 déwén donc ci lancé boobu lañ nekk. ci kaw loolu moom coach Don Bosco yokk na tamit ne ni entraînement yi ñu ngi koy amal ba léegi ndaxte jël nañu matuwaay ñu war a jël ngir xeex boobule jàngoro. Radio 107.0 Algouma FM. ñu wax ci tournoi bi administration bi doon organiser fii ci biir Tambacounda ci match bu doxoon ci diggante Sodefitex ak équipe bu presse bi ci boobule match nag nemmeeku nañ ci ay ñàkk respecté règlement tournoi yi ki ko def di équipe bu presse bi ndax dañu fubaloo benn joueur boo xam ne mu ngi évoluer ci national 2 bi loolu nag moo tax ba ñu dem saisir commission de recours bi ngir rek ñu mën leen àtte monsieur Ousmane Diagne nekk inspecteur des sports de Tambacounda moom la ñu dékk suñ micro. En tout cas comme nu nga ko waxee sànq nga ne ko am nañu du respecter règle waaw effectivement y a une note de service voilà règlement intérieur moo tënk tournoi bi et yaakaar naa ni képp ki nga xam ni conformé wul ak règlement intérieur boobu yoon day dal sa kaw damay citer juste un exemple mooy équipe bu presse bi nga xam ni dañoo violé si je ne me trompe pas si ma mémoire est bonne l'article 1er bi wax ni képp ki nga xam ne tu es titulaire en principe d'une licence en cours de validité si les différents championnats du Sénégal mënoo football ci tournoi bi loolu aussi am na lu koy justifier parce que dañoo bëgg daal vraiment les travailleurs yi nga xam ne amuñu chance pour di compétir et cetera ñu am benn cadre propice pour pouvoir faire du sport mais en tout cas vraiment gis nañ état d'esprit bi gis nañ aussi fair play bi nga xam ne joueurs yi moom la ñu indi wax dëgg yàlla nekk na li nga xam ne daal ñoo ngi koy rafetlu trop te incha allah li nga xam ne moo dal Sénégal bis bu ko yàlla arrêté muy coronavirus ñoo ngi koy ñaan mu arrêté ko ci mu gën a gaawee am nañ yaakaar ni gouverneur dana jox waat ndigal que ñu vraiment commencé waat tournoi bi ba jouer final bi en tout cas daal wax dëgg yàlla ñu ñaan yàlla rek lii jeex fi am nañ yaakaar dana jeex parce que suñu médecins yi dëgg yàlla ay jàmbaar leen te tamit ñoo ngi abattre un travail extraordinaire bu jeexee rek
pense bien qu'on va demander l'autorisation au gouverneur vraiment de reprendre le restant des matchs et ñu football final bi ci jàmm ak salaam. Actuellement ordre du jour bi daal moo ñu suspendre tous les rassemblements et je pense bien que ci lañ nekk. La radio 107.0 Algouma FM. ñu des ci suñu réew wax ci Régis Bogaert moom mi nekk adjoint sélectionneur des Lions bi Aliou Cissé moom dafa daal di engagé ak équipe bi di Amiens te yëgalul fédération boobu fédération bi nag def na communiqué ni tey ci suba xamle na ne amul benn autorisation ngir mën a signer ak boobule équipe waaye nag ñu ngi seet di xaarandiku pour wax lu officiel ndax xamaguñ ndax moom dina mën a continuer ak Aliou Cissé ñu liggéeyandoor ensemble ci tàggat yaram la ñuy des Aliou Cissé joxe na tey liste ñaar fukki joueur ak ñett yi war a jongante ak Guinée Bissau moom nag sélectionneur bi ni ki tey ci 10h la joxe boobule liste gardien yi nekk na Edouard Mendy Bingourou Kamara Baye Assane Cissé défenseurs yi Kalidou Koulibaly la Pape Abou Cissé Ousseynou Ba Moussa Wagué Youssouf Sabaly Salif Ciss Racine Coly Lamine Gassama ak Moussa Ndiaye milieu de terrain yi nag Pape Alioune Ndiaye la Idrissa Gana Gueye Crépin Diatta Sidi Sarr Ousseynou Thioune ak Cheikhou Kouyaté ci attaque bi mu teg fa Sadio Mané Ismaïla Sarr Habib Diallo Famara Diédhiou ak Lys Moussé ci jamono jooju lañ xam le ne Mbaye Niang moom wax na ne mësul jot benn yoon convocation kii di Aliou Cissé soxna lii lañ fi indi woon ci tàggat yaram. ñu ngi lay jaajëfal Awa ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon a fës suñu bopp xibaar mairie bu Tambacounda daal nay jébbal démb ay ndimbal bërëbu fajukaay yi nekk fii ak service d'hygiène lépp ngir xeex jàngoroy coronavirus boobu leen ndaje docteur Gadiaga daal nay rafetlu ndimbal bi nga xamante ne maire Mame Balla Lo daal na koy def crise économique ñu ngi koy nemmeeku ci commerçant yi ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ñaawlu situation bi fu mu toll jamono bi ci lépp ci feebaru coronavirus bi tàggat yaram moom la ñu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi teewlu ngeen ci Awa Ba Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog cant ak ngërëm ñeel na leen yéen miy safoo déglu baatu askan wi ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi-léegi ngeen ànd ak Simone Bampo mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan